asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli seen soxna ñu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm si réew mi ñu ngi nuyu jiitu kër El Hadj Bougane ko ñaan njabootam di nuyu Sénégal yëpp. tey dañu ñëw si émission bu am solo muy les bains vaginaux maanaam nan la ñuy entretenir lii di kanamu jigéen maanaam soo bëggee sa kanam di set kanam maanaam sëyukaay bi. yan bain nga war a utiliser ak lan nga war a moytu loolu dafa baax di leeral parce que ñu bëri nga am ay infection mu yàpp leen te li koy waral muy yenn xeet feebaru sëy yi hygiène nañuy defee hygiène moo baaxul seen hygiène vaginale da ngay war a moytu aussi saabu nga war a moytu ñu bëri nga raxas seen kanam saabu mais kanam kenn ko raxas saabu baaxul surtout bi gën a bon na mooy savon parfumé yi am xet bu neex boobu soo koy raxas kanam dafay déséquilibrer sa flore bu ko def infection daf lay yàpp ñu moytu aussi di def parfum si kanam parce que ñoo xam ne dañuy solo bu noppi daal di jël parfum seen kanam loolu baaxul aussi kanam dafa am xetu boppam boo xam ne yàlla ko jox muy odeur normale soo amul feebar amul dara dafa la normal donc boo amul infection soo amee infection nag mën na ba indi yenn xeet yu naqar yi naa ñëwoon naa si yenn xeetu perte yi ba leeral odeur yooyu kon la ñuy éviter di parfumer suñu kanam bi si topp ñu moytu yenn matière plastique lu am plastique warul laal kanamu jigéen rawat na ñi nga xam ne dañuy utiliser yenn jouets yi pour di si am bànneex nañuy moytu lu am plastique bien que loolu baaxul rawatina nag bi gën a bon mooy di utiliser matière plastique kon loolu lu mat a xam la jël ndox mu tàng sax def ko si yaa xam da nga tuur ndox bay raxasu jël ndox def ko si matière plastique muy neex ndox mu tàng nga xam ne dafa am ay réaction chimique ndox boobu ngay raxas kanam baaxul kon bu dee ndox bu sedd mën na am bañ am danger mais ndox bu tàng saa yu dee caoutchouc dafay am réaction buy indi réaction chimique ñu moytu loolu. ñu moytu aussi di sol beneen slip na ko jigéen ñi moytu beneen slip bu du coton daal mooy meilleur bi nga xam ne li gën si li ñu war a jiital muy coton. dina tax boo ñaxee mu aspiré ko mu naan ñax woowu dina am aussi tax ngelaw li mën di circuler aussi dindi aération te it ñu moytu slip yu serré yi aussi slip waru serré nañu fexe sol slip yu yaatu yoo xamante ni dina mën a dimbali ba yenn yi doo la sonal kon loolu jar na bàyyi xel ñu éviter donc mën nga ko garder après waaw ñu éviter donc slip yu surtout en satin en nylon wala yu mel noonu di éviter di ko sol wala yu seere yi baaxul su fekkee dafa tàng aussi del toog ba si yaa nga jël ndox bu xaw a sedd nga raxas sa kanam loolu si dafay am solo trop loolu jar na bàyyi xel di réfléchir donc dana nga toog génn féex mi ëpp la bañ di enfermer aussi si néeg yu tàng yi aussi baaxul ndax loolu dina indi jafe-jafe léeg-léeg loolu ñu ma ko xam ñu moytu aussi yenn produit ñuy jaay naan baax na si kanam ak yooyu wala yi saf-safal yi jënd ko seen kanam yooyu aussi vraiment baaxul ndax mën na indi ay infection kanam daal lu set si wala dugg bu dee da nga am jafe-jafe booy sëy muy metti jëlal karité di ko def comme lubrifiant wala nga jël vaseline bi loolu boo ko dee jël yàlla na nga dimbali ba di nga sëy normal doo am douleur te doo am benn jafe-jafe benn effet secondaire loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax kon mu bari nag ay tegtal ay solution ñu leen di joxe yoo xam ne boo ko dee usé yàlla mën la dimbali sa vagin di feex di am wér aussi benn mooy xobu goyaab boo fekkee sa kanam day faral di am xeet bu naqari wutal xobu goyaab sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox di ko raxas sa kanam suba ak ngoon kooku dafa lay dimbali vraiment ba odeur yooyu yu bon yooyu dem bu dee da ngay am nag xasan buy ànd ak kanam gu wow sa kanam di wow jëlal soble boo jëlee soble benn xaaju soble bi rek baax na nga fajal ko ba mu sew baxal ko si kaasu ndox boo paree nga segg ko ndox ba nga koy raxas sa kanam dafay dindi non seulement xasanu kanam mais daf lay dimbali aussi si bu dee da nga doon wow mu mën a dindi sécheresse boobu xorompole aussi baax na day dindi aussi odeur boo amee xorompole sa loxo ba mu fees da nga koy baxal si benn verre d'eau 5 minutes nga segg ko di ko raxas sa kanam suba ngoon daf lay dimbali ba nga tàggoog xasan yooyu ak odeur yu bon yooyu beneen bi nag mooy su fekkee da nga bëgg a dindi infection yi sew sewaan yi bëgg en même temps mu tëjaale sa kanam da ngay jël
ndoxu limon nga tàbbal sa donju glace ba mu sedd guy nga koy raxasoo si kàttanu yàlla dafay dindi infection yi mais daf lay rétrécir dafay tëjaat sa kanam aussi surtout ñi nga xam dañuy soog a jóge si wasin bu bees soo amul loolu à défaut de ça mën nga wut ngi gis boo amee ngi gis aussi xànc gi nga baaxal ko ba mu baax nga bàyyi ba mu dugg nga siy toog daf lay tëjaat aussi lu baax a baax te day faj aussi infection su ñëw si question yi ni ñëw di tey kii naan dafa gént moom di jàng sootul yaasin ba si ñetteelu mubin bi fa la yem bi muy yem si ñetteelu mubin bi sa la yeewu kooku gudd fan la naataange la gudd fan la te it na nga jàpp ni say noonu moom duñu kontaan yaasin moom saa yoo génte di ko jàng jàppal ni képp ku la def noonu moom njàqare dikal na ko waaw loolu yaasin moom defe naa ne man sa yi ma njëkk a gént saa yi ma njëkk a gént sa alxuraan yaasin boobu bokk ci sol si yaasin ñaareel bi kii neen daal dafay laaj la mu xàn na jaxada lay laaj lu ma si xam comme secret la mu xàn na jaxada la mu xàn na jaxada lay laaj njëriñam naa la si may benn secret la mu xàn na jaxada boo ko bindee si sa suufu tànk si ndëggu bi jaandu la mat waaw loolu moom naa ko may comme secret am na yeneen i boot nag foofu laay yem am na boot yu doy waar mais mënu ma see àgg waaye mais xam naa ne daal soo ko bindee sa suufu tànk moom si kàttanu yàlla bu la neexee def tànki neen dugg si manding bi jaandu la matt mukk bu la jaan séenee sax da nga gis mu sab bàyyi na nga jàll loolu lu mat a bàyyi xel la foofu nag laay yem waaw ñetteelu question bi kii daal nee na dafa bëgg ñu may ko benn secret si zuyina li naasi xam nga zuyina moom dafa bëri ay mbóot mais boo mënee am daal garabu siddéem gu sax si xorondom nga wut si juróom-ñaari xob bind zuyina li naasi ba mu jeex juróom-ñaari yoon nga jël juróom-ñaari xob yooyu def ko saafara dugal ko si biir saafara soosu sangu si juróom-ñaari fan dara gën ko gaaw su ubbi nit waaw nit ku tëju daal danañ ko defal yàlla mën koo ubbi ko ay xewal ñu leen tàggu fii leen jox naa ne seen émission gërëm jërëjëf